bismillahi rahmaani rahim fas yéene fàttalanteeg sunu mbokki sàkkukati xam-xam yi xam naa dañ koy jëmale tey ci bunt boo xamante ni fatwa lay gën a jege donte sax fatwa moom ab mufti moo koy def waaye fas yéene ubbee rek ci tuxale ko ci lenn li nga xamante ni borom xam-xam yi wax nañ ko surtout yi ñu gën a jege muy borom xam-xam yi mazhab yi bokk ci mazhab Malik ngir masala moo xamante ni ñi ko laaj bari na lool jamono yi ñu toll. jéggi na dayo surtout gone sàkkati xam-xam yi ba ci sax ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di askanale xam-xam xam naa mal na nag xaw naa lënt ci ñoom wala dégg nañ ci lu ñu xamut loolu mooy kàddu jigéen ndax awra la wala déet di leeral foofu tuuti rek bala ñoo sori mooy ñuy rafet njortu suñ borom xam-xam yi bu baax bari na lu nit ki wax sëg dégg rek mooy xaw a gàtt ci li mu wax léeg-léegi mu tontu la loo xamante ni dana xaw a tënku day soxla yaatal lool xëy na amul jotug yaatal ko wala dafa tontoo comme niñ ko laaje rek moo tax baax na nit ñi di saraawaat seeni wax di ko gën a leeral ndax ngeen xam ne xam-xam moom benn rek la wax yi wuutewut fenn rek la lañ ko jëlee ñun ñëpp yëkkati kàddu góor ak jigéen yëkkati kàddu jigéen buñ ko dee wax nag ci kanami góor loolu nit dee leen ko bàyyi xel waxuñ nag jigéen gu nekk ci biir jigéen képp nga xam ne góor du ko dégg loolu taxut di wax waxuñ it jigéen gu nekk ci ay doomam ak wala borom këram wala ñu ko araab ñu mel ne ñooñu déedéet ba tey ñooñu taxut ñuy wax waaye jigéen ak i jàmbur jàpp naa ne ñiy laaj loolu tax ñuy laaj kàddoom awra laag du awra dañ ne loolu rek waxeenu istilaax la waaye borom ñëpp dëppoo nañ ci ne yëkkati kàddoom awra la yëkkati ko ci lu dul lii nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a settee incha allah ci biir wax ji kon kàddoom ak yëkkati kàddoom du benn ñun nag li ñuy wax mooy yëkkati kàddoom di ko tàmbalee rek ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne ay borom xam-xam lañu woon dañ daan jàngale dañ daan atte xamoon ngeen soxna Aïcha bokk na ci muksiru nii bu ñu lim ñi gën a bari luñ solo ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha bokk na ci borom xam-xam la woon da daan jàngale waaye nag ngeen xam ne soxna yonent bi it buñ daan jàngaleek fatwaag yooyu dañ daan tënku ci xuduud yi mooy déet du ànd ak kàddu gu yëkkati ko nag bàyyi leen xel ne soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool seen jëmm sax yàlla da ko araamal ci kaneen ku ab jàmbur ci ñoom seen jëmm yi kenn du ko gis ba ci buñ faatoo sax dañu leen di dugal ci naas mooy kees goo xam ne seen jëmm yi doo ko xool doo ko gis loolu sax tax na bañ sopp ko ñu bare bari ci jigéen gu mën a doon kenn du gis seen jëmm jox ma laa ngir dégg seen kàddu yi kon moo tax loolu leen yàlla di wax ci alxuraan falaa taxdaana bil qawli mooy dee leen sàmm bu baax baax ni ngeen di waxee dañ ne ay teggin la loolu mu fassiru ni wax lu leen yàlla digal ñu war koy waxee waaye nag dañ ne jigéeni julli di war nañ leen cee fekk si ñoom ñëpp di ngeen dem buñ demee ba ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan man naabahu shay'un fi salaatihi falyusabbih koo xam ne julli nga ba am lu la gaaral ci biir julli gi sàbbaal ko ñu nekk sa ginnaaw mën a gindee ko wala yu mel noonu dafa mel ne sax gis nga ci am na xadiis boo xam ne mi ngi ci yokku ne tasfiq mooy nag di fetta soo ko tàccu moom bokku ci loolu daal ne jigéen moo koy def day mel ne kon xadis boobu dañ ci dégg ne bañ sax jigéen mu sàbbaal ba ci biir julli donte xadis boobu imaam Malik am na ci gis-gis ci loolu mu wax ci ne tasfiq jigéen moo ko moom dafa jàpp ne rek bu dee sàbbaal góor ak jigéen ñoo ci yam ci biir julli ndax ci daruur la bokk waaye nag jigéen foo ko fekk dafa am nu mu yëkkatee du yëkkati kàddoom lool mooy gën a suufi la di ko góor di yëkkati te loolu kenn wutewu ci lii ñu leen di bëgg a wax ku ko dégg bu baax boo noppee loo ci bëgg a xiyaas mën nga ko cee xiyaas mën nga ko cee xiyaas jigéen guy dem di defi concours di jàng mën nga cee xiyaas jigéen ji yëkkati kàddoom di jàng xasaayit mën nga cee xiyaas jigéen guy def la ne lu mu mën a doon jarul ber naan lii ndax daggan na lii ndax dagganut julli de moo gën a foor lépp te ñu leeral leen ne julli jigéen du ci biralug jigéen ci julli mooy li muy wax mu di ko dégg moom dong kenn du ko dégg borom xam-xam yi man nag su ma nee borom xam-xam yi ngeen xam ne maaliki yu nii laa ci jubli ci ngay tàmbalee bala nga àgg ci ñu ci des bokk na ci ñiñ sib ku leen nuyu ñu baree lañ bokk na ci ashab ba xale bu jigéen boo xamante ni du mag lool nga di ko tàmbalee nuyoo fekk naan ko asalaamaaleykum dañ ko sib kooku kon xam nga ne xam naa bañ mu tontu la di yëkkati kàddoom wala yu mel noonu da ngay dégg buñ dee lim ñiñ sib ku leen nuyu
kuy nodd bokk na ci, kuy liqaam bokk na ci, kuy def labbayka bokk na ci, kuy lekk ni ki doon ba tey ak xale bu jigéen bu budul mag lool, ku nekk ak soxnaam di seq ak moom dara, wala ku nekk ci waxtu xaajo. kon ñooñu bokk na ci ñi nga xamante ni dañu bañ ku leen di nuyu. jigéen du nodd mu ko ci àdduna. jigéen boroom xam-xam yi sax dañ ne lekk góor ak jigéen de mi ngi ci téere yu bare bari ñu ne dagan na ngir darura, waaye sax ki ñuy wax Abul Hasan nee na loolu buñ ko dee wax jigéen mu tajàll ku mag la war a doon. sunu sëriñ al-allaama Muhammad Fall ibnu Baaba day wax ne jawaazu akli maratin maa ajnabi la shakka annahu ata fi lkutubi lakinahu qayyadahu Abul Hasan bil mutajallati wa qayduhu Hasan. nee na loolu de donte mi ngi ci téere yi waaye nag Abul Hasan da ko tënk ci koo xam ne mag lay doon. da ngeen dégg bi ñu lim jigéen bi ñu lim sarti noddu wa shartuhu maarifatul waqti niya adalatun zukuratun wa tasniya. zukura bokk na ci góor, jigéen du noddu dañ koy tere ndax dañ ne yëkkati kàddu gi muy yëkkati awra la, yëkkati gi muy yëkkati kàddoom. moo tax boroom xam-xam yi dañ naan sax jigéen lu maandu du noddu ndax bu xasee noddu dugg na ci caay-caay, ndax yëkkati gi mu yëkkati kàddoom jëlee na ko ci maandu jëmee ko ci caay-caay. dañ naan iqdaamuha ala al azan da koy soppi loolu tufassiquha la la ñuy wax baat bu xaw a kii la. liqaam ba tey da nga dégg risaal ibn abi zayd xeerwaani mu naan wa in aqamatil mar'atu sirran fa xasan. moo tax dañ naan sopp nañ ko jigéen mu ne ribat li mar'atin wa zi siba wa sirruha zin firaatin riba, waaye jigéen buñ ne sopp nañ ci moom mu liqaam yi ndànk lay doon. donte sax boroom xam-xam yu baree bari dañ ne déedéet kenn sopp ko ci jigéen ndax loolu kenn solowu ko ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daanañ liqaam, waxuma laa nag di nodd moom. kon loolu mat nay bàyyi xel. ko xam ne julli dañ ne doo yëkkati sa kàddu booy julli. jigéen bu doon biral timis kenn du ko dégg. nodd nag waxi na moom du ko def. jigéen kàddoom du yëkkati ko benn yoon. luñ la tere nga di ko def ci biir julli xool leen la neen daruura jay war a mën a tax nit def koo xam nga ne loolu bëriwut. daruura nag mooy lu mënta ñàkk ku ne xoolal sa bopp rek loo xam ne daruura wala yu mel noonu. gis ngeen biir julli sax dañuy wax ci jigéen ci góor naan na tàlli booy rukon sigil bu baax sa loxo yi bu mu jegeeg sa bagg yi bu mu jegeeg sa nangam niñ bëggee ngay tàllee booy rukon ak booy sujjóot. waaye jigéen sax yooyu yëpp dañ ko koy tere lu mu gën a tampaloo moo ci gën. amma nisa fa tanzawi fi amriha jamiiha ziyadatan fi sitriha la waykat bi wax. loo gën a mën a tappaloo rek moo ci gën. loolu kon mat nay bàyyi xel bu baax a baax jigéen noonu la. di leen bàyyi loo xel xam ngeen ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaa mi daanañ wax ak ñoom ci min wara xijaab njàngale bi ñu daan def waaye ci kàddu gu suufe lay doon. xanaa ñu nekk ak seen moromi jigéen wala ku dagana dugg ci ñoom kuñ araam. Cheikhul Xadim mii nga xam ne ñi ëpp ci ñi ma doon laaj bi ci ay njabootam lañ bokk ay taalibeem lañ wala ay njabootam. këram ci jigéen ñi de jëlale naa góor waaye sax bañ nañ ko ba bëkk néeg bu jigéen lañ amoon. daanañ ci wax waxeenu yéemu daana yore yat góor musu faa dugg ci àdduna rek ci gàttal góor gu footu dugg góor musu faa dugg rek bu jeex. dañuy wax sax kenn ci njabootuk sëñ bi ci gone la woon booba ngir sëñ bi taral gum taraloon dégg fa ba kàddu góor mos na faa dugg dagan na ci moom ay soxna yi waajuram ma fa nekk. waaye dañ ne ba kooku ndaw la xam naa dafaa ñëwoon fan yooyu ci njaareem bi mu xel matee sëñ bi di wax kii man la soxna yëpp tiit soxna ña fa nekkoon noonu waaye moom it niki noonu ba dafa daw jóge fa kenn daw fa jege. daana leen wutal ku leen di naafilaal ngir alxuraan loolu dañ ko sopp ci weeru koor waaye kooka daaw leen gis baaraas moo daan dox seen diggante waxuma laak nag ñu dégg seen i kàddu. daa nga dégg ñu ne daanañ jàng xasaayit ak yu mel noonu waaye it kenn du ko dégg wala ba góor du ko dégg ku ko war a dégg du ko dégg. loolu mat nay xam bu baax a baax a baax gis ngeen doy na sëkk rek ci misaal sëriñ bi bi dénk soxna Penda Diop doy nañu ñun sëkk taalibe yi. duumi alal xumuuli wa tasatturi wal taxfadi sawtaki dahran tuskari bi mu koy dénk bokk na ci li mu ko dénkaane na nga sax ci loo gën a mën a nëbbutu moo gën sa kaddu gi dee ko suufeel dahran mooy ba faaw kaddu kenn du koy kati ci jigéen. dégg naa ci masala mu yéemu mu ma neex ñu ne nit mos naa laaj Cheikh Saalih sëñ Saalihu Mbakke ci njàngum jigéen xasaayit waa ji ba mu waxee ba daaneel mu ne ko li nga xam rek li nga ci xam dong laa ci xam mooy wan ko ne ko xam nga ni baaxut moo tax nga laaj ma ko ndax njàngum góor mi baax laajoo ma ko
nee nañ it Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke mos na koo dégg ndeysaan mu indil ko xaal ju métti tere leen bàyyi leen li ngeen def bu daganoon ngeen di nodd digg naa loolu leen ci tegal loolu masala la mu yaatoo yoo xam ne kenn wutewu ci waaye rek dañ koy indee nii ngir mu gën a jege nit ñi. xam ngeen ne sëñ bi li ci gën a yéemu sax ba ci ay nukkat yi nga xam ne daana ko def ci gànnaar sax da nga ci dégg loolu mooy nu mu bëgg a soree jigéen ak yu mel noonu. am na ku ñëwoon jox ko loxo góor la nag waaye dafa yàq sëñ bi siggi xool ko ne ko man anta kooka ne ko ana saaniatun li ahli beddi saania li mu ci jublu mooy saania la bëgg a wax saania ci istilaax Mauritanie mooy ñi ñu tudde ñun ab ñeeño masalan géwal wala nangam wala nangam mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey yooyu daal ay tëgg ak yu mel noonu sëñ mu wax ko lool ca da cay dolli taawoon ko ne ko jigéen laa dafa yàq sëñ bi geesu xool ko ree ne ko saaniatun mutasaafixiin waaye xoromu nga di saania ba noppi wane ne melal sa bopp ci ne jigéen la ba noppi di ma jox loxo kon daal liñ ci déggee arab yi dañuy wax laa mashaaxata fi istilaax bu kenn nekk di sonn ci kaddu jigéen lii la ak du lii waaye jigéen dëgganut mu yëkkati kaddoom bi loolu lépp jeexee nag daruura am na ku ci nekk nag xam nga lan mooy sa daruura yi jigéen dana ko jural ci jàngale dana ko jural ci yeneen yu mel ne moom waaye nag daruura xam ngeen ni yombut ku ci nekk nag na nga xool li nga xam ne mooy daruura mooy li mënta ñàkk rek lu ci nekk nag loolu nag ku ci nekk sa boroom xam-xamu bopp nga ci loolu yaay xool nañ ci atte sa bopp waaye nag nañ moytandiku mbooloo di def nangam ba tax ñu ne nangam baax na wala nga ne man sama jëmmu maa ngi def nangam déedéet man ñi kat du ma yonente du ma borom xam-xam du ma royteef li ma xam dong laa sañ a wax bu ko àdduna sëpp doon def man ma jiitu ci di ko defit teewut waaye nag bu ma demee bay waxit li ma xam rek laay wax moo tax kon ngeen xam ne loolu istilaax la rek waaye kii la wax ne kaddu jigéen du awra ca loolu waxi borom xam-xam yu baree la it waaye kooku wuute wut ak yow ci ne jigéen wëtteekati kàddoom ngir tegtal yi nga xamante ni yëpp wax naa leen ko yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin